أكرم بربك أثابي ليلا لقربي مع البلاء قد عاد يسري من بعد الكور مديم بري في الأنبياء. bismillahi rahmaani rahim asalaamaaleykum wa rahmatu wa barakaatu yéen bokki jullit yi yéen bokki talib yi ñu ngi leen nuyu te di leen siyaare bu baax di nuyoo ci kàddug sëriñ Moustapha Ndaw mi nga xam ne moo fi xalifa sëriñ Cheikh Ndaw di soññee rek mi ngi soññee rek ndigal li nga xam ne dafa jóge kër sëñ Tuubaa ñëw kër maam Cheikh Rafal muy gan gi nga xam ne sëñ Tuubaa daa bëgg maam Cheikh Rafal teralal ko kon nag yéen ñëpp ñu ngi leen di soññ ngeen jublu bu baax ci ndog yi. ndog yi da ngeen a am cin waaye cin loolu ñu am jotuwut ak ndog yi ñuy joxe jotuwut ak kumte yi dara kon nag li tàmbale ci ginaar ba ci bëy ba ci xar ba ci gileem ba ci nag lu waay am nanga ko indi ndax kat ñun waruñoo yaafuus te waruñoo deltu ginnaaw kon nag ñi ngi soññ ñëpp kenn ku ne lam doon def na ko bàyyi te ñëw lam yor mu buub lépp joxe ko bàyyee boppam ak sëriñ bi sun borom yoral ko la ca des kon maa ngi soñ ñëpp di jox sëñ Modou mi itam mu soññu moom itam. asalaamaaleykum bokki taalibe yi bokki murid yi noo ngi wax ci ni ko sëriñ bi waxee Sëriñ Asan Ndaw Mbaye Cheikh Ndaw mi nga xamee ne sa borom dogal na tey jii moom la Cheikh Moustapha teg ci suñu kanam ñun jëwriñ yëpp kon nag noo ngi leen di soññ ci noonu ko sëriñ bi waxee muy weeru tedd wu màgg wi nga xamee ne Sëriñ Tuubaa Xadim Rasul moo ko digaloon maam Cheikh Ibra ngir mu teralal ko ci ak njabootam teralal ko ci jullit yëpp sa tey jii nag ñu daje fii ci njabootam sëñ Cheikh Ndaw gi ngir soññee nag noonu ko sëñ bi waxee li nga xëy moom dañuy jébbal sëriñ bi bokkut ak li nga xam ne mooy mbana gi nga xam ne sëriñ bi da koo joxe kër da koo jox kër sëñ Cheikh Ndaw kon nag lu ci waay man ba nag ba ci gileem lu waay man daal na ko andi moom daal bul wax ne daal xeeb naa nangam ba andiwuma ko wala yéem naa nangam ba andiwuma ko loo mën a andi daal boo dikkee dañ ko joxal Cheikh Moustapha Ndaw mi nga xam ne moo fi toogal sëñ Cheikh Ndaw ak bokki taalibe bi yëpp mboolem wëllëre yi nag yi nga xam ne dañuy soppee sëriñ Cheikh Ndaw bàyyiwuñ leen ci fu waay mën a yaakaar itam tey soppeeb sëriñ Cheikh Ndaw it boo yónnee sa addi ak foo ko mën a jaarale foo xam ne wóor na la ne boo ko fa jaaralee mu agsi incha allah rek boo ko fa jaaralee bu agsee dañ la ko jébbal sëriñ bi nga jàpp ci ne loolee kat sëñ Cheikh ci loxol sëñ Cheikh Ndaw nga ko teg ndax Cheikh Moustapha mi fi nekk moom mooy fi sëñ Cheikh Ndaw moo fi léppam ak rakam yu tedd yi fi teg nekk ak doomam yu tedd yi ak bokki tedd bi yëpp kon nag na ngeen xam ne yéen soppe yi bàyyiwuñu kenn muy ku góor muy ku jigéen koo xam ne soppe sëñ Cheikh Ndaw nga ak foo mën a ne bitim réew ba ci diaspora bi ba ci fu waay mën a nekk incha allah rabbi ñoo ngi lay séntu ngir nga yónnee say barkeelu boo mënee jëndaw nag na ñëw boo mënee jënd gileem na ñëw boo mënee joxe millions it na ñëw jërë ngeen jëf asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. comme ni ko sunuñ kilifa waxee rek ñu ngi siyaar ñëpp di leen ñaanal jàmm di ko ñaanal suñu bopp leen wax rek wax nañ lépp moom soññe rek waaye Fall moom leen wax leen ku def loo mënut daal am loola joom te weeru koor moom mooy sunu lépp ñun ñu ci soññ sunu bopp di leen ci soññ ñëpp nag xarit yeeg taalibe yeeg am di jàmm yëpp daal ñu ngi soññ lu waay man daal nanga ko ci def sama baay daal nee na saa boo defee loo mënut daal am loola joom kon ñu ngi soññ ñëpp ci soññ sunu bopp nag ku joxe woon na joxewaat ku joxe wutoon na nga joxe ñu ngi sant ñëpp nag jaa ngeen jëf. asalaamaaleykum wa rahmatullah ñoo ngi leen di soññ suñu bopp jiital si soññe bi suñu bopp lii moom day lañ ko fekkoon sëriñ Cheikh Ndaw taxawal ko ànd ko taalibe yi suñu waajur la ko àndaloon dem ba ñooñu gisatuñ leen ci suñ làkku suñu bët ñoo fi nekk kon nag lañ nekkoon nañ fexe mu jëm kanam bu mu deltu ginnaaw te it am nañ ci rafet njort na dana jëm kanam ndax sëriñ bi ne loo jëm ci moom mu tëla lambaatal sa pas-pas ci la dese waaye bu sa pas-pas matee la nga jëm danga ko am kon nag nañu bàyyi lépp luñ jàppoon dublu ci ndok yi tey nañ fas nañ yéene luñ am dañ ko ci def kon nag ku ñu dégg ñoo ngi lay ñaan la jàppoon nga bàyyi ko te ñëw ci ndog yi la am nga jox ko ñoo ngi sant nag suñ kilifa yéen a fi suñ kanam sëñ am Ndaw mi seen kilifa jox na leen digal sëñ Asan ngi ni sëñ Modou ngi ñoo suñu jëwriñ ci ñoom lañu topp ñu mat ko sëkk gis ngeen leen ci lépp lu sëriñ bi woote kon nag ñoon am nañ cëslaay am nañ ñuñ topp am nañ ñu roy am nañ référence ndax ñi suñu kanam mate nañ ko sëkk kon nag nañ xool ci ñooñu te fas yéene bu ñu dara gàllankoor bu ñu dara tënk
jërë ngeen jëf ngeen baal naax jërë ngeen أكرم بربك أفابي ليلا لقربي مع البلاء قد عاد يسري من بعد الكور مديم في الأنبياء